dëggal jubal jubbanti kon ñu ngi félicité Mbaye Ndiaye directeur de douane turam nag maa ngi koy soog a xam bi ma ñëwee Touba nag damaa gëstu di jaaykatu karo yu bari ay commerçant yu différent yu bokkut kenn ku ne bokkut ak sa morom looy importé waaye liñ ma xamal ñoom ñëpp mooy port bi moom fi mu toll nii dafa neex wax dëgg yàlla ndax nee nan lam fi fekkoon ñu di ko fay yokku ci benn dërëm kon képp ku ñëw ñu ne dañ laa yokkal dama wëri ku la yokkal waaye du Mbaye Ndiaye directeur bu bees bi du moom. beneen bi ci topp mooy moom bu fekkoon budget bi ci 100 milliards ni ma ko waxee def na ko 200 milliards kon agent douane yëpp mën nañ ko seere ci mbaaxam ci yaatoom ci yaatalam ci nangoo liggéeyam kon nag kooku wax dëgg yàlla sénégalais yi nañ leen ko jàppale te bàyyi wax ji yéen ñi nga xam ne da ngeen am ak moom problème bay wax fii kii wax fii kii wax fee moom kilifa la dem leen ngeen wër ko ba gis ko ngeen toog ak moom waxtaan ak moom ngeen trouver solution ñun ñëpp Sénégal dem kanam mais yéen gis ngeen douane bi bu set ngeen dégg ñu ne jàpp nañ drogue bi bu set ngeen dégg ñu ne jàpp nañ ay faux billets bi bu set ngeen dégg ñu ne jàpp nañ yamba kon loolu lépp daaw leen dégg chaque semaine ngeen dégg ay milliards yu mu jàpp ci faux billets te loolu avant muy ñëw daa ngeen dégg ñu koy dugal ci réew mi te du ngeen ko xëy di ko dégg ci presse bi chaque jour ngeen dégg ñaan jàpp na nangam des fois nga gis ku déclaré conteneur karo dugal ca oto ca biir wax dëgg yàlla nag loolu lépp nag lu ñu war a lijjanti la dëggal jubbanti ci loolu la Mbaye Ndiaye nekk man vraiment Mbaye Ndiaye damay wax dëgg rek te yàlla tax kon daal ñu ngi wax Mbaye Ndiaye sénégalais yi nañ leen ko jàppale mu liggéey ndax douane cim réew dafa am solo ndax douane moo yor sécurité mbooleem liy dugg ci suñu port yi ak frontières yi yëpp douane ko yor te kii jiite douane moom sénégalais yëpp nangu na ne liggéeykat la borom jom la ku yaatal la waaw toog leen ngeen waxtaan ak moom trouver solution moo gën ndax kii ñi ngi demandé autorité yëpp ñu gën koo dooleel